loos bi day metti ba tey. sa yaay de ma mbëkk fii. gaañ na la de. sa yaay gaañ na ma mais def naa plainte contre X. waa jaru ko yow tamit. ah déet su ma rayee nag damay perte xaalis a tax ma di ma mbëkk sa yaay. sa yaay man ni laa dum ci biir kër gi di mbëkki. waa Massa waa léegi nag ndijaay su loolu yëpp weesoo xaalis bi nag ndijaay génnee ko loolu moo gën lii xaalis bi jaru ko génnee ko ñu jox ko dóor yi ñu ci dóor yëpp xoolal yow sa loos bi ni mu def nii rek nañ ko jox xaalis bi rek. nekk ni pour ma gestu rek problème la. mu ngi noonu nag. xam nga lii dara jaru ko man xaalis bi maa ngi jël denc ko banque bugguma jël xaalisu jàmbur yaa ngi ma dénk xaalis bu la monsieur le maire may ah jël naa ko dugal naa ko ca banque ba mais mu laaj ma ko tranquillement ma retiré xaalis bi jox ko moo gën a rafet sa yaay lu muy mbëkki sa yaay day nag wala sa yaay bëy la ah xaalis baa nga banque boo ma gëmulee ma dem retiré léegi indil la. ii bàyyi li ngay wax nag yow man dama la doon laaj donc man dama laa wax ne gëm naa la xaalis bi man bi nga nee moo ngi banque ci la ci sama xel dal ba pare sax nag Ndeye Touré woo na ma daa am xaalis bu ma bëgg a dénk léegi bu ma ko joxee man dinaa la ko joxaat nga yóbbulaatal ma ko si banque bi nga dencal ma ko foofu. yan man mën naa sàcc ku ne ba mu des sama jabar. man xam naa loolu. man lu may sàcc sama jabar sama goro lu may mbëkk ba di ma gaañ. baax na. comprendre sama yaay rek comprendre amul problème on est waaw on est bëgg naa nag tey nga toggal ma mbaxalu opposition. waaw damaa tooy. mbaxalu opposition moom nu muy mel. mbaxalu opposition day bari ndawal am poobaru doom kaane xeeñ ci digg ba ngay lekk di yéey poobar bi. kon poobar yi du ma ko dëbb. noonu laa ciy defee poobar sonn. toogal leen nu mbaxal dañoo sonn. waa xoolal loolu du problème yow toogal rek nga noppal dinaa la toggal mbaxalu opposition bu Sénégal bi yëpp di coow. onuwee na mbaxal mi saf maa ngi dem gis ak sa papa waxtaan ak moom waaw. waa léegi jubbanti sa baat bi sa papa bu mu xam lu la gaañewee defal effort nag. du ko xam su ma eggee damay sawar ci kanamam. du ko xam su ma eggee del déglu sama voix rek dama yuuxu su ma eggee sa papa sama goro la waruma xamal dara. defal ndànk rek dégg nga bu yuuxu bu baax nag waa jubbanti ko. goro. baax goro yaa ngi toog. waaw maa ngi nii toog. masa naka yi tey. sant yàlla. alhamdulilah mbaa yaa ngi xanaa kontaan si yow rek. jërëjëf. baax daal. dara amu fi loolu kontaan si yow. ndax def nga sa warugar. gërëm naa la nag sant naa la. te di la jéggalu. si biir jéggalu bi yaa ngi yor sama soxna ne fii si yow. sama doom nekk fii si yow. nga yore leen te wanuloo leen xol bu bon wanuloo leen dara yaa ngi leen jàpp di leen defal looloo loolu ma la siy gërëm di la si sant di la ñaanal yàlla nag lépp loo bëgg yàlla na ko yàlla defal waaye nag dafa am lu ma jaaxal loo xam ne da xadina ma trop sama xol bi moom metti na si du si yow de Kumba Seck Kumba moom metti na jaaxal na ma sama xol metti na si moom waaw nekk fii ma war a ma takkala wut kër gi ma la dugal takkala nga ne fefi ñëw fii si dëkk bi bàyyi ma fee man kenn cundum du ma gis ngoon gi ku ma waxal du ma gis ku ma toggal du ma gis ku ma yekkal may mujj di miiw toog di def yi kenn xamul loolu xam nga ne metti na si xol léegi nag comme Kumba nag moom te bu ma ko li ma gën a metti nag bu ma jëlee téléphone bi di wax allo du ma dégg lu dul jigéen lay doon sax jigéen jooju moom xam naa ne mu naan ma ne quittez pas wala wuyuwul xam loolu si laa nag amee lu ma metti ndax wuyuwul boo demee ñoo koy wax buul wuyu moo tax mu naan wuyuwul waaw léegi nag ma bëggoon def lu gën a gaaw mooy ma may ko baatam mu noppalu ma noppalu waaw ndax kër bu ma koy tabaxee damay tabax kër gi pour mu dugg si kër gi toog fa di ma wéetalee tax waaye takka jaww mu ne fees see àll bi boo koy woo téléphone seen woo ko yooya nga xam ne kenn xamu ko ne quittez pas wala wuyuwul. dëgg la bul def loolu jikko yi Kumba Seck la su ma soñoon Kumba Seck dëgg la moom sëyut Kumba sëyul sëylawul nawloo wala faalewu la. yow mi nekk moom mi xam nga si doom xam naa lépp xale yi ci dëkk bi sax xam nañ lépp léegi solution bi ma lay wutal mooy Kumba Seck da nga koy bàyyi ci sëy bi bul ko may baat muy am liberté totale di def lu ko neex naan amatuma jëkkër di wut far léegi leen na ngay def bàyyi ko ci kër gi takkal ko wujj takkal beneen jabar
baax na bëgg nga ma loolu waaye nag man nga xam ne bu ma nee nii sama loxo du ma mën laal sama gannaaw ndax loxo bu gàtt nan laay tekke aw ma juróomi dërëm yi may gu jëkk te xale yi léegi nga xam ne boo nee may gu jëkk ñu naan la million. yow fu ma ko jëlee bokkoo ci ñooñu gis nga ki ma lay bëgg a takkal nii boo ko joxee loo ko jox doyloo na ko bu xiifee kenn du ko xam moo lay fóotal di la toppatoo te du la laaj dërëm yow xam nga lu ma la sant. bëggal ne ma baax bëgg naa. baax loolu te loolu moom mën naa am. laay la ci lu gaaw. loolu kay mënuma koo bañ ne ko wax dëgg yàlla. léegi. comme nangu nga. waaw bëgg nga beneen jabar. waaw man kay bëgg na. jëlal say bagages. neel yow mu dëkk ba toog di ma déglu sama diggante na nekk communication dinaa la takkal jabar ju rafet ju dàq kumba sekk fop gën koo jongo mu baax gën ko doon taay fiil muural la andi la sa biir kër. luy taay fiil. taay fiil mooy bu yam déedéet bu yam rek comme yow rek. yow organiser sa end time rek. dégg nga yow yéen ko dëkkee any time. any time ngay def kay. da ngay def any time ndax xale laa la jox nag any time ngay def de. any time waaw vous êtes any time wóor say mbokk rek ñu def any time. mooy loolu. waaw mooy any time ay tubaab. waaw gis nga ko de. gis nga gërë. yow daal guddal fan am wér ak wér la fekkee tal bareetu barkeel. foo jublu yal na fa yow yàlla jublu. kon ba waajal any time bi rek. waaw kon de man mën naa defar sama bagage rek. amul toogaay. moom ba du ma tëkkan ponkal. tey damaa ñëwoon nag. daal di bëgg nga lebal ma ci vermicelle bi. ak suukar ak mayonnaise. parce que damaa bëgg a seeti jaaga. yóbbul ci suukaru koor waaw. foo mën a loolu sa xalaat mere woon naa la nag de. mu la ko nëbb dama la wax dëgg mere woon naa la. waaye yow moom fi mu toll nii ku la xool moom bu la lu mu la mere ku la xoolee dina la kiyaat yow ku la teg ku la fase dina la baari soo ji. ba pare da ngaa wax ko am solo muy jaaga. mu ngi noonu. jaaga di nit ku baax. billaay yaay Wally Seck jooju. waaw ku social. ku tabe boo ne da nga koy yóbbul suukar koor. bëgg mayonnaise la fraise bi. waaw ak ki nga xam mooy vermicelle bi. loolu dama ciy d'accord. dëgg la dama ciy ànd ak ba pare tamit damaa bëgg nga tegal ma ci ñaar fukki junni. xam 100 nga 000 doo ko jox ay bagages rek te doo ko ci tegal dara. dëgg la waaw wax nga dëgg. mu jënd tàndarma. wax nga dëgg loolu rafet na. waaw loolu rafet loolu amul solo. waaw moom na bañ a yàgg rek. du yàgg bor bi moom bañ a du yàgg. yàgg. baax na loolu amul solo. loolu amul solo asalaamaaleykum. aleykum asalaam. baax. na nga def waay. ñaa ngi sant alhamdulilah. yow xanaa yëgoo la xew. lu xew. la ilaha illallah. sa waa ji laat Jóob. Abdoulaye waaw. ca Petit Mbaaw. waaw. maa nga semba daanu. waxoo jàmm. maa la wax lii. ah. laat Jóob daal benn jéega ko topp lebal ma mayonnaise la fraise boisson la fraise vermicelle la fraise laat di joxe rek. di joxe rek ndeke ndaw si dëkku fi. triande ko ne fes. biñ defee recherche ba def suñu autopsie. ndaw si ndekete yoo kër goram la nekk. noonu la la yóbbu xaalisam laat Jóob prix de 5 millions. ma nga xonq coy ma ne korot. moom ndaw sax. ndaw sa waaw. section de recherche nga koy wër. jërëjëf. ak douane ak sapeur pompier. koor yëpp nga koy wër. defal attention. jërëjëf. nice. jërëjëf dégg naa la jërëjëf. kii waxul dëgg. Kumba. saytaane la bul ma wax loolu. Kumba nañu waxante dëgg sama xel daal ñaaw na fi mu ne nii sama xel ma wax dëgg ñaaw na laat nag mooy sama patron laat bu ko sennus ndaw jàppee sut ak ni mu ko dikkiri rek yoo ak moom daanaka moom du mën a yow la nag du mën a yow la de waaye soriwoo woo leen. yow kay nee nga man la kon. déedéet da ngaa gëm kii nga xam ne wax rek lay def. déedéet Kumba ñu xamante ngeen ni ñaar ñu bàyyil ba beneen rek. kon daal doo ma jox. déedéet bu mu toll nii kay. waaw man fi ne ma demee ci jaaga lu ma koy wax. loola nga lijjanti koog jaaga lijjanti loo ko def dama nga bes koy loxo la ko yoruma dama doon leb li la sa waay sa koor itam li wax dëgg la de boo yor jarul leb Kumba yoroo dama ci jaag booy man Abdoulaye Diop mi moom li ko doon doy na waar di. ma doom maman ziar naa la. maa ngi delloo ziar bu wér. naka yi tey. ñu ngi ci jàmm alhamdulilah. tarika kër ga laa jógee mais fekk ma leen fa. dëgg la kay dañoo génn. an sa waaj moom. sama waa ji daa dem Gambie. El Hadj soxna moom ma yónni ci moom. ah nga douanier moom bi ñu dajalee weeru koor bu jot. waaw dañuy joxe seen sukkaru koor. moo na mën a wóoluwu ci kenn ku dul man pour ma yóbbul ko kër ga pour joxal ko bu baax. waaye fekk ma ko kër ga. waaw loolu kay du problème man ci kër ga laa ne may gorom bu soobee yàlla dina ci jot moom kay mel na ne maa ngi. waaye dimbala mu jot si waay. du may xam gorom nga moom xaritu douanier yi. dëgg la dimbala mu jot si. maa ngi. yu Gambia school. yu korom Gambia. waa Gambie ngi nii. waa Gambie ngi nii. ah kon jugee nga Gambie. laay la mosuma dem Gambie daw ma fenn maa ngi fii ci réew fii laa wooree. am na ñoo xam ne bu ñu ndogu di xaru de. El Hadj soxnaa la ko jox sa waaj. la ilaha illallah. nee na nag douanier yee ko dajale. waaw jox la sa sukkaru koor. jërëjëf. xam nga sa waay. merci les douaniers du Sénégal. jeex
merci beaucoup ca mère maay dem. jërëjëf ok kontaan naa waay waa Gambie kay leen xool bla yow da ngaa ñàkk fayda sa xonqaay yaa ma gën a xonq da nga doon jéem a encaissé xam laa wax doo Gambien yow lu tax nga bon kan yow da ngaa yées yow mi bëggoon a jël lii nag sa booxut ma la comme da ngaa ruus naa la may rek nga wax jëla sa temps yow boo ma mayul ma wax kan ngay may ma wax sax fi poussière loolu naroon ci li naan Gambie laa woore waaw fii mooy Gambie sama yoon nekku ci fii mooy Gambie ndax yaa ngi ma fekk léegi bitigu naaj may def lu jënti sama programme nga yàq ko li ngay soxor te bon yow lan la waay colle nga waay ma ne colle nga bii du baax enveloppe bi du baax am na ñoo xam ne yow kañ nga may bàyyi waaye ma ne Kumba waa Gambie kaay leen xool meep piip piip nga ba